amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. salaamaaleykum suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci xibaar yi lee ñu àddu ci wàllu xibaar lu ñeel député bi di Guy Marius Sagna xam le ni nag moom dafa rek bañ nekk nag candidat ginnaaw ab billet boo xam ne rek moom lañ ko doon may ngir mu dem Rome jóge foofee ci assemblée waaye ginnaaw gi tamit jëm ci 100 000 francs yi nga xam ni moom la ñuy joxe nag suukaru koor foofee ci assemblée mu mel ni moom la mu gis mooy njiitu réew mi Macky Sall moom nag dafa bañ rek amal ab waxtaan jëm ca liggéey ba ñu war a amal foofee ca pencum ndaw réew ma moom kay la ka neex mooy rek daal di joxe ay suukaru koor wala joxe nag li nga xam ne moom mooy billet ngir nag député yi mën a dem foofee ca Rome mu mel ni sax li nu mel tamit député yi ñoom xamuñu sax ni loolee rek da leen koy neexal waaye nag leneen mën na leen ci war a fekk suba te sóoraale wuñ ko moom Guy Marius Sagna di wax ni rek moom bañ na ba tey rek daal di jël loo xam ne rek dafa jóge foofee nag ca assemblée rawatina nag kili di njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw nag vengeance bi nga xam ne rek tëral na ko jëmale ko ci askan wi ndax daal dinay jël rek lu toll nag ci 80 députés rek daal di tëj ci buntu yi foofee ci assemblée nationale bàyyiwu leen ñu liggéey benn yoon boobee décembre 2022 ba léegi la ñu gën a def nag après ñëw nag ngir mën a liggéey mu mel ni nag moom assemblée foofee lañ fay waxtaane nag jamono ji moo jëm ci wàllu suukaru koor ak ay billets yoo xam ne rek moom la ñuy maye pour ñu dem aji ji mu mel ni nag fi mu nekk ni nag moom Macky Sall la ko neex rek moom lay daal di def xoolu sax lu soxal askanu Sénégal ba tax na moom assemblée fi mu nekk ni nag ak député yi nga xam ni moom dañu bëgg rek mooy daal di rek panko waaye nag penco ñoom bëgguñu ci dara ndax nag dafa mel na lu soxal rek jafe-jafe yi Sénégal yi di dund loolee moom nag soxalu leen. ba tey rek moom Guy Marius Sagna di wax ni rek moom mi nga xam ne rek moom moo nekk premier vice-président bu commission lu jëm ci wàllu comptabilité ak contrôle bu assemblée nationale nag moom benn réunion rek musu fa am te moom itam musul jot rek benn koppar bu jógee foofee nag bu ko ci kenn tudd lu jëm ci wàllu gestion maanaam rek xaalis ba nga xam ni foofee nag ci assemblée ñu ngi ko fay joxe wala ñu ngi ko fay dugal mu mel ni kon li nu mel rek jëm ci nag gestion boobee bu ko ci kenn wax ndax génnee na ci loxom ba mu set wecci